frère waaye maa ngi nii rek Thier di la bégee bu baax a baax a baax maa ngi si jàmm bu baax a baax mais temps yi nu mu demee nii maanaam comme non bàyyiwuma la temps yi bàyyiwuma la Thier maanaam niveau bi sama niveau moo dépassé yenn niveau yi moo waral loolu sax mais xam nga ne yow du ma la bàyyi yow maa ngi yow XFM daf XFM la woon jamonoy buur ndeysaan buur yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko si àjjana yi firdawsi yow xam nga ni yàgg nañ wéet man yow buur dem si yàlla si yàgg def XFM loo xam te lu doy waar ma nekk xale bu ndaw nag di toj mbapat nga njëkk maa invité boobu kenn xalaatul Bou Siteu heure bi dina dugg ci làmb mu nekk lu yàgg dëgg la yow Thier nit ku ñàkk ki yaa nga mais nag fan yi yëpp yaa ngi ma doon woo munoo maa am te parce que sama niveau moo dépassé yenn niveau yi maanaam niveau bi la waaw niveau bi dafa aju boo xamante ne nii damaa jafe jot léegi ragal naa niveau bi lu mu aju man su ma la woowee war naa la mën a jot waaw loolu moom dëgg la da nga may jot mais sama niveau pour ñu gisante niveau bi mooy bañ loolu waaw mooy bañ comme gisante bi mun nañ di déggante nag mais pour ñu gisante niveau bi la daal mais bu ñu defee jàngat bu da nga am combat perte sa combat ñu gis niveau bi gën a aju lan la waaw loolu moom maanaam loolu yàlla la ak kan ak jeunesse bi te parce que Bou Siteu ku ko xam-xam ni Bou Siteu ku yàgg taxawu jeunesse bi laa yàgg waxal jeunesse bi waaw yu bëri nag jaaroon na fi xam nga rek mais teewul lu mu yàgg man jeunesse bi laay topp jeunesse bi laa gëm te parce que Bou Siteu ñëpp xam nañ Bou Siteu jeunesse bi la te parce que léegi rek jeunesse bi fu ma romb ñu naan ma ministre de jeunesse waaw ministre de la jeunesse fu ñu demee ba may dox léegi ñi naan ma ministre de la jeunesse kon Bou Siteu am na lu muy appliquer Sénégal am na fu mu bëgg Sénégal yegg fa kon dafa jot Bou Siteu tamit waaye am fu mu nekk ñu teg ko ci poste boo xam ne man may suivre jeunesse bi wallaahi Thier jeunesse bi liñ bëgg ak ma koo xam. non kon su ma la déggee yow jaadu na nga am part ci li nga xam te ne bi mooy ci état bi. ci état bi parce que Serigne Touba maanaam Thier loolu dafa jot maanaam dama ko wane jëfe ko musuma communiquer si affaire lu jëm si politique nit xeeb ma si dëgg la nag Bou Siteu man moom ku ma xam ni Bou Siteu jeunesse bi laa man jeunesse bi rek. fan yii paase rek am na benn kii bu ma woo mooy logo yooyu ñuy fay tiktokeur dañ koy taf xaw ma logo bu yaaru politique yooyu kilifa bu mag woo na ma si pour ma taf logo bi def si émission boo xam tagg président de la république tagg ay Amadou Ba man ko man boo bëggee ma tagg jeunesse bi te parce que man jeunesse bi laa xam loolu damay leeral rek il faut que mu leer chaque jour mu may topp nag di ma woo mais man nee naa ko man kuy dimbali jeunesse bi kooku laa pare pour ànd ak moom ku bëgg jeunesse bi ak kuy jàppale jeunesse bi man ragalu ma liggéey politique sain de mais ci kaw ñu teg ko ci li jeunesse bi bëgg ak nga may jàppale ay propre moyen ma ñëpp xëpp bi seen bët xool ñu xool ba xam ñiy jox social pour ñu jàppale jeunesse bi man ak ñoom ba xam waaye ça va diamétralement opposé ma ak ñoom waaye ça va diamétralement opposé ak ñooñu dañuy nax gaay yi yenn ñi nekk ay maire ak yooyu jàppale wuy seen gox te wallaahi Thier lu garaaw laa lay wax nii te dafa jot gaay yi jàppale gaay yi mais toog ak président de la république di nax Macky Sall mu lay jox xaalis nga ni da ngay jàppale jeunesse bi te sa koñ bu ñu fa waxee sa tur nga dégg loo xam te ni loo mais loolu dafa ruslu sax kon maire yi dañuy gesuwaat jeunesse yi ku ci nekk gox bi nga dëkk jeunesse ku fay présenté rek war nga taxaw di jàppale jeunesse bi daal. su ma jógee ci loolu damay ñëw ci li nga xam mooy ci combat bi ñu dëgmal suba ci kàttanu yàlla war am ci diggante Modou Lo Ama Baldé combat bi yàgg na coow li bari na métti woon na fi ñu toll nii suba ci heure bi lépp leer diggante Modou Lo Ama Baldé noo gisee combat boobu. waaw combat boobu nu ma ko gisee rek mu nekk combat jàmbaar nekk combat boo xam te ne xam nga maanaam sénégalais yëpp a ko doon xaar yow gis nga combat bi ñaata yoon lañ ko fi kii affaire yi am lu ñëw yàq làmb ji te tey loolu kenn ñaanatu ko yàlla mais Ama Baldé ñaan na yàlla bëre génn ci combat bi dem mais Ama Baldé xoolal tardement bu mu def si làmb Ama Baldé heure yi nii maanaam heure bii nii bu fekkoon Ama amul tardement bu nekk ci làmb ji kon gëm naa ne Ama Baldé roi baa ngi biir kër Falaay wallaahi mais xoolal Ama Baldé tardement yu mu am si làmb Ama Baldé moo gën a bëgg ñu bëri combat bi journée bi mu jeex ñu xooli leneen ndax mu pare pour lekkaat beneen avance mais topp benn combat boo xamante ni nii xam nga ñaata at 6 ans su may wax Ama Baldé bëriwul mu nekk loo xamante ni tamit lu metti la metti na trop. adversaire am di Modou Lo. waaw nu ma gisee adversaire bi rek mu nekk Modou Lo ku ko xam-xam ni Modou Lo dafa marqué empreinte am dafa marqué empreinte am ba ñëw mu jiitu Ama Baldé si làmb ci mbapat ñu yàgg a ñëw Iba Mar Diop ñu nekk xale ndaw Ama Baldé nekk koo xam te ni jàmbaar la Ama Baldé est-ce que bëriwul 4 combats xamoo 2 combats ñu yóbbu ko grand combat Ama Baldé su may wax benn yoon la mos a bëri spécial tey mu ñëw nekk ndaanaan burle raw ay moromam ñu bëri Ama Baldé xoolal ñu fi daan ñëpp Modou Lo tamit nekk koo xam te ne champion la ndax ku jël titre roi des arènes rek xam nga
loolu amul desaloo su may wax sa gox dara daal nekk jàmbaar daal mu nekk combat boo xam te ne ñu ngi ñaan suba xam nga combat bi yegg chaque jour loolu laay wax combat bi yàlla bu ci saytaana dugg waaw ci côté bépp nag ci côté xam nga parce que Ama Baldé ku wax xam ne Ama Baldé jeunesse bi la fi nekkal Ama Baldé musul war jeunesse bi parce que yu bëri jaaroon na fi combat bi tamit li si laxasu daal bëri na daal yàlla nañ ko teg ci cadre sport ñu bëri ko mu jeex ndax Ama Baldé mën a dem jëli jiwaat beneen avance. ñaari mbëri ku ci nekk xiifante ak sa morom tey ar bi gën seen diggante ñoom ñaar fii tey Modou Lo Ama Baldé. waaw loolu moom mu nekk loo xam te ne nii rek man su may wax dama naan loolu maanaam loolu bokkoon si biir géew la daal ba pare képp ku toog ci stade foo mënti toog boo xefee rek doo gis jël ba pare naa la wax lenn gis nga lamb ji gis naa si wër ndomba bu gis naa si wër ndomba bu yaa ngi wax de wallaahi gis naa si ñu bënn mbër waaw bënn ko ñu wër ko ndomba waaw entre te bu lamb ji jeexee di nga noo Bou Siteu waxoon na mu ne lu ñu déele wala qu'est-ce qu'il y a non te parce que damaa xam ñaar ñi daje ay gladiateur ñoo daje ñoo xamante ne nii xam nga waaw maanaam ay fecc ay xam nga xamu da lay ko mën ay kii mooy ay kii waaw yaa ma gën a xam ay étincelle lañ bokk ay étincelle lañ maanaam boo bëggee gis combat étincelle ay kii yu tax ay durante yoo xamante ne nii maanaam kuy day dal rang di dem di ñëw nag laa la wax de am ci ay joxal jóg tëf ak dalante bi ak wër ndombo bi ñooy ànd waaw ñooy ànd léegi tey noo déggee Ama Baldé mu ne bu teeloon gis Modou Lo du ci fere taw mu ne bu gisoon bu teeloon gis Modou Lo du fere ci moom taw waaw gis nga maanaam lépp gëm-gëmam lay waxee waaw gëm-gëmam lay waxee ak li nekk ci moom Ama Baldé kam moo koy naataabalee di si làmb Ama Baldé lu mu def ci làmb yëpp daan ay magam ay Balla Diouf xoolal ñu mu daanee ñooñu Ama manière ay bébé Saloum mais xoolal action yooyu noonu mais léegi ak at yii nii ñu nekk nii mais combat bi daal doy na waar daal mais kenn du Modou xarañ loo waaw fi ñu nee wane xarañ loo xam nga rek. ba pare mu dugg Pikine am lu mu fa bàyyi diggante ak Eumeu Sène. waaw mu dugg Pikine amoon nu mu fa def xam nga jàpp Eumeu Sène daan ko ñaari yoon Ama Baldé nekk xale bu ndaw boo xamante ni nii dem ba war a bëre ki nga xamante ni moo lëmbee Pikine daan fa dugg fa am lu mu def Pikine kon Ama Baldé am na nen nu mu war a ñëwee yooyu yëpp da koy bëre waale pour mën a fay defet yooyu noonu waaw te moom Ama Baldé nekk na koo xam ne nii xam nga rek maanaam bañkat bi nekk ci moom xam nga ak xam nga maanaam moo loolu daal kenn du wax la ak jàmbaar ji nekk ci moom ak gëm boppam waaw maanaam mais dafa dajeeg nag koo xamante ne nii lii moo tax ñuy wax combat waaw lii moo tax ñuy wax combat. Ama Baldé boo ko doon moytuloo dara ci Modou Lo lu mu war a moytu ci Modou Lo. waaw su ma koy moytuloo lenn rek laa koy moytuloo si Modou Lo muy maanaam mu téye boppam waaw mu téye boppam direeku waaw mu téye boppam direeku mais man damaa xam ne Modou Lo maanaam Modou Lo est-ce que xam nga ne man Modou Lo musuma gis ku mu reculer mais xoolal combat moo Bombardier te reculer na de mais reculer bu ànd ak affaire u jàmbaar la fa bëre te teewul dafa ñëw dóor Bombardier dóor yu métti yóbbu ko ardo mais kon tey bu ñu waxaatee fii nii diggante mook Ama Baldé combat dama naan lii combat gladiateur la daal combat gladiateur la. mais Modou Lo tamit loo koy moytuloo ci Ama Baldé. waaw Modou Lo moom leen rek laa koy moytuloo si Ama Baldé muy maanaam xam nga na maytu sëll bi dal ci kawam mais imagine toi sëll nag bu dawee xel daw dal sa kaw mais imagine toi lii ma la wax rek mais day affronté ak nag bu dof nag boo xamante ne nii ni muy ñëwee la nag boo xam dafa bëri doo ba pare nag bi dafa ndelu mais nag bi dafa ndel bopp bi. mais ndel bi doo ko gisee. est-ce que xam nga ne ndel boobu noonu si du ma wax sax maanaam ndelu Ama Baldé bi rek damay bañ maanaam lamp yi tampe ndel bi dugg ci bëtu Modou Lo du gis Ama Baldé yooyu noonu yëpp mun na si am waaw Ama nante la moo tax mu ndelu. mais li jaaxal gars yi nag mooy Bou Siteu heure bi ñu la gis fii tey ci lamb fii nga ñëw fi tey loo fi def. waaw lu ma fiy def rek muy maanaam suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye ñëpp xam sama diggante man ak moom ci réew mi ñëpp xam sama diggante man ak Baye Ndiaye alburax mais ñëpp xam nañ sama diggante mais ñaata yoon laa fi génn na Aziz Ndiaye ku ko laal da ngay laal Bou Siteu Baye Ndiaye ku ko laal da ngay laal Bou Siteu fa ka moo wax interview boobu mais loolu noonu mu nekk ñu dëkk Guédiawaye Aziz Ndiaye nekk nitu social Aziz Ndiaye est-ce que xam nga ni comme ngay dégg diw def na dara ni ñu koy publier ay diw def na social est-ce que xam nga ne Aziz Ndiaye mu ngi def ay social yoo xamante ne nii te bëggul kenn wax ko man xam naa si dara man li may toog di tudd Aziz Ndiaye sax bëriwul ak Baye Ndiaye te parce que ñoom bëgguñu daal ñuy def lu baax ñu koy fësal ku si mel ni élément lam suma papa suma lépp mais tey xoolal ci loxo yi ma nekk léegi mais looloo tax ma ñëw pour jàpp ma si organisation bi rek mais dafa jot ma teewee
jox Aziz Ndiaye cër bi moom xam ni doomu Géejawaay la xam nga te nit ku baax la xam nga nekk koo xam te nii xam nga di ñaanal jabaram bi maam Binta mi gaañu woon ndeysaan maam Binta di ko ñaanal yàlla xaare ko si àjjana fi di ñaan suufu Tiwaawan oyof ci kawam kon xam nga ni man dama bokk foofu di ñaanal paa bi tamit Baye Alla Ndiaye yàlla xaare ko si àjjana fi daw si. mais niveau bi non sama niveau dafa yéeg te parce que sama niveau léegi xoolal fi mu sama niveau yóbbu fu demee ba Ilimane Lam di ma recevoir moom te gëj naa yéeg essencerie gëj naa yéeg essencerie mais keroog bu mu recevoir ci essence te aka maa waroon a jaar si escalier yi gardien yi mais gardien yi saa yi moo woote ne bu mu sonn bu tànk yi sonn te parce que 6e étage laa waroon yéeg ku ci mel ni Moti Lam jabaram bi ndeysaan madame Lam Moti xam nga Cheikh Lam ñu ànd ñu dugg ci essencerie bi mais nag damaa ragal essencerie bu yéeg xel boobu Cheikh am na foo laal ci essencerie bi naan nii maanaam essencerie bi si salle bi la ma wàccee loo xam te ni musuma gis lu mel nii kër Ilimane Lam essencerie bi wàccee ma ci salle bi ma génn muy mel ni maanaam nees mooy taw foofu ndax sedd bi neex maag Ilimane Lam ñu toog ci salle bi ma dajji Ilimane Lam dama ko waxtaan loo ba mujj bi heure bi ma amoon kii heure la de maanaam dana yokkaat leen 40 minutes Ilimane Lam kontaan xam nga ñu waxtaan fa ñu wax ci seeka caa xam nga génnoon naa fi ne kacaka ndekete loolu mooy dajji Ilimane Lam ñu waxtaanee ko daal xam nga rek ñu neexal gàlle bi mu kontaan ndeysaan bërki démb la ma jabar ji doon woo Moti di ko nuyu bu baax suma maman suma lépp boo bëgg naa ci yow waaw kontaan naa si yow di bëggee nag sama combat bi le 2 te parce que am naa combat king boxing tey xoolal sama niveau fu mu ma yóbbu waat ci king boxing la ma yóbbu. mais yaa ngi dem ci xeex bu bokk de xeexu làmb de. waaw te parce que dama mën a karaté yu jatli yu zakizan yi xam nga suñu bëre yi nii ay bëre tapet la ay kii ñu wéeru la nga teg kan ab yu tapet yooyu mais tey xoolal fu ma jëm ñu war a tëj barrière yi korosé caax yi maag Laurent Ndiago te fii gis ngeen ay saako la da doon daw génn mais fee dañuy tëj saako yi bu dawee di génn sax fii lii ñoo koy delloowaat mu ñëwaat si man ma ipirgil ko waaw la 2 la di si woo nag waa Sacré-Cœur Bamba Fall maa la ciy woo sama transitaire bi Bamba Sacré-Cœur ñoom ñëpp maanaam patron wu transitaire yi ngay dégg fii si réew mi guddi yi si loxo yooyu laa nekk di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm Ahmed borom noo Carolina diaspora bi ñëpp ñoom Babacar xam nga Babacar Khalifa Babacar nit ko ay grand yu baax nekk si diaspora bi di dooleel Bou Siteu daal waaw di kontaan bu baax jaajëf ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi